asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ñun la seen doomu ndey Male Fofana ñu ñëwaat ànd ci ak Jotna TV ci seen jotaayu waxtaan ñu ne ci palanteer boo xam ne ñu ngi ko tuddee taxaw seetlu mooy rek foo xam ne dañu ñëw ci mbir yi nga xam ne xew na ci penc mi ñu ñëw rek jëm ci waxtaan ak yéen ñeel wàllum kàddu ndegam loolu ñuy waxtaan ci kàddu la wékku tey nag dañoo bëggoon rek ñëw wax ci loo xam ne xaw na doy waar te jàmp lool muy mbiri Pape Alé Niang nag ñu war ko fi mën a waxtaane ndaxte journaliste la taskatu xibaar la te ñoom ku ne xam na ne ci seen kàllaama ci seen wax la ñuy ci loolu la ñuy liggéey bu ko defee day ñëw rek bokk ci li ñu yitteel ñaareel bi Pape Alé Niang ndaxte dafa doon koo xam ne ba may sàkku sama lijaas muy sama doctorat ci moom laa ko ci ni muy defee taskatu xibaar ni mu ko doxalee moom laa jëloon misaal daal di ko ci tabax loolu ñaar yooyu rek war na mën a tax ñu war ko mën a waxtaane bu ñu weesoo nag lépp loo xam ne mi ngi koy def ci réew mi bu ko defee Pape Alé Niang yéen ñëpp xam ngeen ne jamono ji mi ngi ci loxo yoon waaw man nag li ma bëggoon wax mooy dañuy jàpp ne xeetu taskatu xibaar dafa bëri xëy na bés dina ñëw ñu gën ci ñëw gën ci xuus waaye bi nga xam ne moom moo fël ci jamono yi weesu te Sénégalais yi xam ko bu baax mooy bi nga xam ne la ñuy woowee journaliste d'investigation wala journalisme d'investigation mooy koo xam ne ab taskatu xibaar nga waaye doo toog fii nga toog rek xibaar yi di ñëw ngay jàllale da ngay dem yow sa bopp takk say dàll jël sa li nga yor yépp dem di gëstu ni ko alkaati di defee di gëstu di xool la xew nga xam ne nit ñi xëy na xamuñu ko nga daal di koy dajale ñëw andi ko jox ko nit ñi loolu la ñuy woowee journalisme d'investigation ñu ko fi siiwoon nag ci Sénégal gis nañ ci ku mel ni Madiambal Diagne gis nañ ci ku mel ni Abdou Latif Coulibaly waaye itam xëy na mën nañ cee boole Souleymane Jules Diop ñooñu booy xool nag ñooñu dafa mel ne jamono ji kenn déggu leen xëy na li ñu jege buur moo tax xëy na tam dañoo jàpp ne liñ doon jooy ak ñaxtu léegi nekkatu fi waaye loolu moom dama leen di bàyyi yéen ñëpp ku ci nekk rek nga sa xalaat la ca sa xel may nga daal di ko ci wax foofu nag foofu la ñuy boole Pape Alé Niang kon Pape Alé Niang mën nañ ne journaliste d'investigation la ndaxte foofu la ñoon doon def dem di gëstu ni alkaati di andi ay xibaar yoo xam ne fesul di ko andi la doon def kon moom journaliste d'investigation la jamono ji ñu ngi ciy dégg itam ku mel ni Babacar Touré léegi ba mu nekkee journaliste d'investigation daf ci teg leneen maanaam lu ñuy woowee journaliste citoyen bu may wax lii mooy Pape Alé Niang dafa mel ni rek dafay jël yoon woo xam ne kenn xamul foo ko féete moo tax ñu koy sikkal waaye li muy def nii nekkul lu bees li muy def mi ngi bëgg a yàgg tuuti mooy koo xam ne journaliste nga xam nga nit ñi yenn saa yi dañuy ŋàññ Facebook ak jeneen yi réseaux sociaux yi dañ leen di ŋàññ ndaxte rek nit ki day ñëw nit koo xam ne xamul nu muy waxee kenn jàngalu ko wax rek mu ñëw dugg di wax lu ko neex di ko wax nu mu ko neexee ba sax xëy na li muy yàq mooy ëpp li muy defar waaye journaliste d'investigation mooy koo xam ne yow journaliste citoyen mooy koo xam ne yow da nga jàng journalisme da nga dem ci école yu mag yi fa ñuy jàngee taskatu xibaar yu mel ni CESTI wala yamel ni moom ñamel ni ñoom nga dem fa jàng ba xam xibaar lan moo ci nekk lan la wundu lan moo ne ci kanamam lan la mën a jur nga jàng wax naka lañ koy waxee fan lañ koy waxee ak yan jumtukaay nga jàng ko yëpp ba mu mat léegi nag nga ñëw di liggéey ci benn këru taskatu xibaar ñu koy woowee maison de presse nga ñëw foofu waaye ku ne xam nga ne booy liggéey ci maison de presse nekk fa am na yoo xam ne mënuloo ko wax maison de presse boobu ci ngay suturloo sa nga am tam say mbokk yoo xam ne say nawle yu fa nekk di fa suturloo bu ko defee yow xibaar yi ngay jël di ko wax boo koy wax yaa ngi bàyyi xel ne
waruma wax loo xam ne dafay suuxal télévision bi ma nekk wala bànqaas bi ma nekk waruma wax lu koy suuxal ndaxte bu sooxee waxuma la man sama teraanga dinaa ko ñàkk waaye itam am na ñoo xam ne seen yonnewu ci waaye itam ñeneen ñi liggéey foofu seen teraanga dañ koy ñàkk. loolu moo tax ba journaliste buy wax nekk ci maison de presse buy wax day xool ni muy waxee nan la benn mbir xool ni muy waxee ngir bañ a toj penc loolu benn mbir la waaye itam am na beneen mbir boo xam ne faw mu bàyyi ci xel mooy fi muy liggéeyee bànqaas boobu mu war ko wott loolu benn la kon foofu yaa ngi xool ni ngay waxee. ñaareel ba bu fekkente ne yow ki jiite këru taskatu xibaar bi nga nekk kër gi ki ko moom bu fekkente dafa am péete maanaam péete ci wàllum diine wala péete ci wàllum politique wala ci lu mu mënti doon booy wax yaa ngi koy sóoraale même moom bu la waxee nii sax yow yaa ngi def lu ñuy woowee autocensure maanaam yow yaa ngi soññ sa bopp ba bu doo bëgg a waxee nenn ni ngir mu bañ ko gisee nen même bu la waxul dara loolu ñaareel bi la. ñetteel bi nag mooy am na fi ñoo xam ne dal na Pape Alé Niang mi am na tam ñeneen ñu mu dal ñoo xam ne dara day xew nga dem gëstu ko ñëw andi ko ñu ne la doo ko waxee nii wala nga gëstu sa dara dafa sa dara ñëw teg ñu ne la lii mënuloo ko génne wala lii du génn yooyu yëpp xew na fi xëy na am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi koy dund te xëy na duñ ko wax bu ko defee yow nag nga gis ne loolu dalay gàllankoor ci ni ngay liggéeyee te yow nga toll ci foo xam ne weesu nga loolu bu ko defee nga ne kon damay génn ci rajo boobu ci kër boobu dama ciy génn moom sama bopp ndaxte bëgguma yàqal kër gi may liggéeyee bëgguma yàqal tam ñeneen ñi nga fay liggéeyee te amaana seen yoon nekku ci bu ko defee nga da ngay génn nga ñëw jël sa créé nga ñëw sos sa ñuy woowee sa télé wala sa xarale boo xam ne ci Facebook wala ci réseaux sociaux la nekk nga xam ne yow foofu nga ne yow mën nga fa wax li nga bëgg wax ko na nga ko bëggee te yow rek lay engagé maanaam amul keneen koo xam ne li ngay wax mën na ko yàq kooku la ñuy woowee journaliste citoyen koo xam ne da nga jàng journaliste ba xam nañu koy defee xam li la war ak li la warul ba pare nag nga jël ko di ko liggéeyee ci foo xam ne réseau social la te amul keneen koo xam ne li ngay def mën na ko yàqal da ngay moom sa bopp Pape Alé Niang loolu lay doxal nekkul ne moom moo sos li ñuy woowee journalisme citoyen nit ñi xamaguñ ko waaye jot nañu xam ko nekkul ne moom moo ko sos te bu ko sosoon it waroon nañoo mën ñun africains yi ñaare lu jóge tugal rek la ñuy fulaal waaye bu doon moom moo ko sos sax wala ay ñun ju jóge Afrique ñoo ko sos war nañ ko mën a jëmal waaye du moom moo ko sos Europe la jóge Occident la jóge maanaam am na ñu bëri ñoo xam ne liggéey nañ ci bind nañ ci nee naa leen man ci samay gëstu ci loolu laa ko defoon dégg nga léegi man na fukki at ak juróom ca gannaaw kon loolu mooy journalisme citoyen kon Pape Alé Niang yi muy def nii nekkul gulet nekkul lu kenn xamul nekkul loo xam ne dafa jàdd yoon loo xam ne dafa am nit ñi di ko def te gëm naa ne feek ñuy gën a dem loolu dina gën a am solo bu ko defee foog na jot na nit ñi jàpp loolu journalisme citoyen Pape Alé Niang journaliste d'investigation la waaye itam journaliste citoyen la mooy loo xam ne daf siiw na ci dëkk bi am na yoon na ko wax. léegi nag leneen li mooy bu fekkente ne ak li ñu fi wax yëpp dañoo jàpp ne dafa wàcc yoon wala dañoo jàpp ne li muy doxal du yoon waaye nañ jàpp rek ne du woon yoon. boo ko xoolee moom dafa mel ni koo xam ne dafay mooy jàllale leng yi Diouf nekkoon na fi dem ba waa réew mi doyal ci ñoom mu xeex ànd ak askan wi ba Diouf jógee fi mu xeex ànd ak Wade ba Diouf jógee fi mu jël leng yi jox ko Wade ci waxee Wade tam nekk fi dem ba ci biir askan wi mu mel ni ñu bëri dañoo bëggoon a gis leneen mu daal di xeex Wade ànd ak président mi fi ne ba Wade jógee fi mu jël lenge yi ci waxin jox ko président bi fi nekk léegi mu mel ne comme ndegam Pape Alé Niang mooy jël lenge di joxe mu mel ne fexe ba moom mu noppi dafa mu mel ni lenge yi dafay daal di des ci loxoy président bi fi nekk maanaam bu fekkee ne la mu doon def
daganoon na ci nguuru Abdou Diouf daganoon na ci nguuru Wade warul mën a ñàkk dagan tey. benn mooy li muy def newul na moo ko sos bëri na ci àdduna bi am na fu ñu ko teg am na tur muy yoon te ñaareel bi yàgg na ko def ñi fi neef ko yëpp gis nañ ko ànd ceeg moom. kon bu daganoon daaw warul xaram ren di ko ñaanal yàlla taxawu ko yàlla dolli ko tawfeex dolli ko sutura dolli ko kattan ba ñu gisaat ko fi muy yeggale di wéy liggéey bi nga xam ne jotoon na ko fi tàmbali di ko def te mu amal ñu njëriñ lool. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant te di leen ñu leen di nuyu bu baax di leen sant di ñaan yàlla mu dolli jàmm ak sutura ci at mu bees bi ba ñu gisewaat beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah.